أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أشرف الخلق سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal àq dellu si waat ak yéen ci seen bataaxal ak tartiil ñëw ak yéen ci ayat min adh-dhikr al-hakim fa tabarakallahu comme niñ koy defee tey nag ñu indi leen ay ayat yu nekk ci biir suratul hujurat ay yooyu yàlla buur bi subhanahu wa taala di ci wax ju ama solo wala wax ju amati solo ma sha allah ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan lu tax mu ne ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan lu mu ci teg fakarihtum yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratul hujurat ne nit ñi nañu moytu yaa ayyuhal ladhina amanu yéen ñi bëgg a gëm wala yéen ñi ne gëm ngeen wala yéen ñi gëm ijtanibu wattandiku leen kathiran min adh-dhann ci li ëpp ci sa liggéey di njort bàkkaar day doon gis nit buy dem nga am loo njort ci ñoom ñaaw njort lañu wax ne dafa bon waaye ñaaw njort fa tabarakallahu loolu lu am solo la ci biir aaya bi tam boo demee ba ci biir yaa ngi dégg fi yàlla subhanahu wa taala di wax naan innamal mu'minuna ixwatun waaye ñu laaj mel ni ñu koy laaj yàlla ndax al ixwa rek doy na mun a déedéet waaye dolli leen ci fa aslihu bayna axawaykum ñu waaw fa tabarakallahu jullit ñëpp ay mbokk lañu kon nag ñu ne ko ndax mbokk googu doy na mën a déedéet waaye mbokk googu kat dañ ko war a rafetal ndax ay nit mën nañoo bokk te duñu rafetoo seen mbokk te mbokk nag fa tabarakallah ni ko yonent bi jàngalee yàlla da ko bind aj ko fa mu ko aj mbokk daal di jooy mu yàlla ne ko lu tax nga jooy mu ne ko dama xam ne bind nga ma mel ni ma mel fa tabarakallahu waaye yaa ngi may wàccee ci ñoo xamante ne nii dinañ ma dog yàlla jox ko assurance ni ko ku la dog ma dog ko ku ko jokk ma jokk ko moo tax xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan am bu àllaaxira am na ñoo xamante ne nii maak ñoom nii aljanna suñu mbagg yi ñuy riisante dugandoo aljanna bokk na ca kan ki nga xamante ne nii buñ ko xañee mu joxe bokk na ci kan koo xamante ne nii buñ ko jokkee boo ko daggee mu jokk la waaye bokk na ci koo xamante ne nii ku ko tooñ mu baal la ndax bu leen fàtte ni yàlla moo wax ci alquran fi ne aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi waaye nag wala in sabartum jooju nag ku ne war na koo sàkku nag tey ku la sa kilifa waxoon ne lii de baax na waaye léegi moom a gënal la ko gënal ngay dem te yàlla bi ngi waxaat ci alquran ne allazina yastami'una alqawla ñi nga xamante ne bu ñu déggee wax fa yattabi'una ñu daal di teet daal di dem topp ahsanahu la gën ca wax ja fa tabarakallahu yàlla nee na ñooñu la yàlla jubal ñooñu ñoo ñu jub ulaika humul muhtadun fa tabarakallahu kon nag ñu jàppoo ànd bokk ndey bokk baay ngir lan am ragal yàlla te ragal yàlla nag moom la yàlla daanale aaya bi innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun ragal leen yàlla ngir mu yërëm leen te ragal yàlla nag pilier de l'islam yëpp ragal yàlla ak ndar képp boo nee aji makka ñu ne la alhajju ashhuru ma'lumat fa man farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi alhajj wa ma taf'alu min ash-shaykh wa ma taf'alu min khayrin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra dhalik at-taqwa ragal yàlla dala dugg ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun taqwa dal di dugg kon fa tabarakallahu mbooleemu 5 piliers de l'islam boo ci topp rek fa tabarakallahu boo ci sës résultat ba lenn la résultat ba benn la mooy ragal yàlla ñi ngi ñaan yàlla ci barke alquran al karim ci barke weeru koor bu màgg bi fa tabarakallahu yal nañu yàlla defal samaa ak taa dégg ak topp yal nañu yàlla defal taqwallah ragal yàlla te xam ne ku ko am sa mbir àdduna baax sa mbir àllaaxira baax ñu ne wax yéen ci aaya bi sura aayaat yi ñu bëgg leen bëgg a jàngal ci suratul hujurat fa tabarakallahu a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فاسق بنبأ فتبينوا أن
تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام